94 Walf Sénégal dellu si na di leen char di char mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen char nañ leen woy leen di toppal 94 Walf Sénégal weekend nañu wax weekend maanaam tey la dimanche gars yi repos la repos waaye Ousmane Sonko daal xam naa ne li muy wax ne dina changé système bi yaakaar naa dina ko changé nag de kii bis bu toogee ci réew mi système bi changé ndax boo xoolee lépp lu ñu xamoon ci politique bu njëkk ba ak li am ci politique bu bees bii wax dëgg yàlla ñu ngi koy door a gis te lii système bu bees la kan système bu yàgg bi daanaka dafay mel ni nit ñi dinañ ko fàtte ndax li tax ma wax loolu mooy Ousmane Sonko mboolem képp koo xam ne nekk yaa ngi dem di topp ñi nga xam dañ leen di parrainage fi gaayam yi nekk da ngay gis gaay yi foofu noonu bu ñuy parrainage si bu ñuy ñëw di def parrainage dañuy yor ay pizza ak dañuy yor ay sandwich ak maanaam dañuy yor xeetu lekk bu nekk di ko indaale foofu noonu ñoom ñu koy séddalante ci seen biir mais loolu kenn mësu koo gis ci système politique bi fi daan am kon dinaa changer système bi fi amoon dana fi jóge beneen système ñëw fi loolu bu ko waxee nit ñi mën nañ koo gëm parce que lii am ni kenn mësu koo gis ci politique di parrainer di joxe xaalis di parrainer di indi ay pizza di parrainer di togg ay ceebu jën di parrainer di togg ay soos loolu moom ci Ousmane Sonko dong lañ ko gis voilà kon yaakaar naa ne kii nekk ne ki nga xam ne nii li tax mbooloo mépp topp ko lu tax xale yi wuysi ko lu tax sénégalais yi dégg ko kan dafa mel ne système boobu noonu dégg nañ ko ba man cee mën a ànd ak moom noonu lañ ko gisee te noonu lañ ko jàngatee te looloo ci sunu xalaat te loolu nag bari na ñoo xam ne nii loolooy seen xalaat ndax li ñu gis nii xamuñu ko woon li ñu xamoon ñun xam nañ ko li sunu maam yi wala sunu yaay yi xamoon mooy dem ñu jox leen ay tiset voilà ba pare ñoom la ñuy neexal ñu door a ñëw waaye kii tey moom la ñuy neexal voilà ndax moom la ñuy neexal mooy ñun ñooy jël sunu xaalis di ko jox di ko parrainel ñii 1000 francs ñii 5000 voilà ñii 10 000 voilà xam nga loolu nekk na li nga xam ne ni ci moom cote képp lañ ko gisagun voilà kon bu ne changer système bi rek nit ñi war nañ koo gëm ndax wax dëgg yàlla ancien système bi fi nekkoon moom la fi nekkoon mi ngi ruus ndànk-ndànk voilà te bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii daanaka dafa mel ni dañoo lu voilà ñoo daan dégg ñuy teel di wax ak kenn xam fi dafa mel ni dañoo lu déggatuñ ci kenn voilà moom kot ngay gis ni daal ñu ngi tub waaye nag xam nga politique moom daa yéeme daa doy waar voilà am na ñoo xam fi mu toll nii coow li bari ñu ngi def li ñuy def ci suuf waaye nag attention sénégalais yi daal xam naa ne bari na ñoo xam ne moom jox nañ ko bopp moom loolu moom ne ko nit ñi xam waaw li tax ñu jox ko bopp tamit mooy ndax ndaw ñi dañoo bëgg changement waaw dañoo bëgg changement waaw parce que tamit lu wees nit du ko bëgg waaw chaque jour daanaka li màggat moom dootuñu ko soxla daal te àdduna tamit noonu lay doxee voilà fi mu toll ni boo xoolee tey ji technologie bi fi mu toll ñi ko defaroon ñi ngi gën a liggéeyaat pour mu gën a améliorer ñu indiwaat yeneen yu bees voilà ndax yaa ngi gis ay métaverse wala yaa ngi gis yeneen i logiciels yoo xam ne wala ay application yoo xam ne ñu ngi ko war a indi mu nekk lu bees nga xam ne li fi nekkoon du màggat duñ ko bàyyi waaye lu bees la nit ñi gën a bëgg mooy politique bi ci yoo dem rek ci secteur yoo dem ci loo dem rek loolu mooy am kan daal 94 Walf Sénégal lii la leen indil